boxeur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca Arène Nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateurs, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes. man damay wax di jëf man duma réer ak góor. war a jàkkaarloo ak Siteu Yelmin bi borom dëkk bi l'enfant de Diamaguène. biiru boobu. yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmé. góor bu dëgër ngay waxal li jëntiwuma la. yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. cerise sur le gâteau. Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Punch war fa bëre ak Mbaye Guy. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Body mooy jàkkaarloo ak Yann Boudis. combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan seen affiche.com wala Wido TV 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk 19,99 € pour ñu nekk ci diaspora bi. kon bokk yi événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la Balla Gaye 2 doomu Double Less l'empereur des arènes Siteu Yelmin bi l'enfant de Diamaguène le duel des gladiateurs. góor jàkkaarloo góor ngay xam. jàkkaarloo yow di wax ak yow. maa mën maa ëpp doole. dañuy ñëw ci diggante combat Balla Gaye Siteu la jote gaa laal ak Siteu amoon na loo ci jotoon na dund metti woon na tey jii nii kooku mooy dem di bëre ak Balla Gaye tey jii si diggante ak Siteu. non laa mujj metti laa mujj am tension laa mujj metti ci Balla Gaye waaw laa mujj metti ci Balla Gaye non bu metti yombul bu metti parce que lu tax dama ko daan avec manière waaw avec manière bi ma ko daan Abdou Sène mii toog keroog mi ngi loos toog jàkkoor ak man libre nag ma ne ko négal ma dugg am lu ma def ñëwaat jour ma daan dama dawaat ba ci moom tàllal ko loxo parce que xam naa fi ma toll xam naa tamit fi mu toogoon di wax li muy dégg ak li am waaw ba ma demee ma sagalee ko loolu wan ne ko carrément kat xam nga ni daan naa ko waaye ñu xam ni ñu doon wax kii am na fu ma teg kii quoi tourné doog a dem def li may def. bëri Siteu ci wàccaay beeg ci jour beeg yomb na. déggoo ma la xanaa signature contrat bi moo njëkk a metti ba làmb ji di ñëw bu fekkee amoo maîtrise sa bopp amoo fit amoo loo xam ne mën nga ko protéger sa bopp rek balaa làmb ji ñëw mën ngaa jaay sa combat waaw man moom wax dëgg yàlla suturaal na ba ni may nekk nii avant may nekk ci làmb sax góor musuma def ne ma nangam xanaa bu ma la ko deful doo ma ko def tey du ma tooñ quoi mais foo ma fekk rek man waaw du ma ni yàlla rek a pare mais xam naa ni góor du ma humilier quoi parce que ku dul daw rek daa am loo xam da ngay foog bu baax waaw. sa combat Siteu nan nga dox ba si àgg sóor ni. déggoo li ma la xanaa bul àggali dama ne signature ba làmb ji. metti nga ma laaj ngay dox nii di xalaat ni waa Diamaguène tey am na loo xam ne du waxu télé. parce que dañuy bañ violence di ko yee ñun dañoo war a sensibiliser fa lañ toll. am na yu moo xam duñ ko génn moo waral booy naan noo firi rek jàmm aliya bi nii yooyu dañ leen war a génn ci yàbb ak mandat dépôt signé woo ko ñooñu waruñ sax nekkati ci làmb parce que kuy ndamoo kaso ndamoo jàmm ndamoo nangam fii kii jàmm du wax kii ray du wax daan teg comprendre nga mais xam nga nit ñi moom des fois dañuy jaawale am lu fit ak am fit am na yoon bu caméra bi tàkkee mën nañoo dëpp wax nit ki loolu neex barke Seexu Tijaan boo leen képpoon ci milieu boo leen neefere woo leen boo leen nee neefere leen lekk ñu day neefere lekk téere laa lay wax de man ay nit def nañ émission ba tàyyi wax ma lu leen neex ma daje ñoom ci géej gi yor sama buum bëgg leen a yeew war na yàlla Saal damay def émission moo tax ma lay coupé xaaral maa ngi lay woo léegi damay def émission maa ngi lay woo léegi bu ma leen bëggoon a def yenn yi sax ñu da ngay mujj ñi àndal ñu naan noo mbër jàpp ci ay champion nangam nga xam ni am fit ak am fit bokkul moo tax man la am na moom du waxu média mais ay booy jàmm gën ni dañ lay karaka wala man góor na ma kar bëri na ak Ama Baldé 2 fois signature contrat bi vidéo yaa ngi ci maa nekk ci kanam maay xeex maay signé bi maay xeex bi te seen biir lay jaar toog naa bu guddi am soxla seen bundu kër jaar fa mooy cooli toog naa bu guddi marzanga ma dem taxaw fa li ma bëgg a def defal li ma fay def ñibbisi man nit duma ni fii ngay jaar nit duma sàkkal ni lii ngay def wala li ngay wax duma bàyyi nit nag mais boo ma respectul ma bàyyil ak moom ma di toll
du ma bàyyi nit mais boo ma joxul sama cër billahi lazi laa ilaaha boo yoroon sama àjjana ma bàyyi la. combat boobu moom Siteu Balla Gaye sa analyse sa gis. waaw Siteu Balla Gaye li ma la wax rek lamb ju métti la ci Balla Gaye dama ko daan avec manière saaka yow daal avec manière mu ñëw la de guerre ñu niil par avertissement kon amul dara géej waaye te ñun Balla Gaye àgguñu ko fii ci bëre beeg xam-xam beeg dayo bi mu nekk suñu leader nekk fi nekk suñu kilifa ci làmb nag kon defe naa buy bëreeg Siteu avec manière la ko war a daan warul ñëw sax ñu naan daan nag daanul noonu te ko war a duuma daan ko te ko war a duuma daan ko loolu mooy te bu ko duuma daan ko bis bu Balla Gaye dawee naan day zibilé wala mu feeñ ci kanamam rek moom bu boobaa ci wàllu làmb liñ ko seq duñ ko seqati te laa ko waxee duñu wax parce que du combat bu muy zibilé ñim bëreeg Siteu bëriwut ak ñoom lim def Siteu defu ko combat la boo xam ne coow leen bool dem na ba ci biir jël na ko rectifié na ko du ma sa morom mais moo xam ne nag combat bu métti la mais bu koy daan na ko wan ni carrément dama lay du ma daan la du ay sax daanantu yi du ma daan la mu daw nga dàqi ko mu taxaw nga jàpp ko daan ko jeex na surtout loolu mooy làmb ji waaw te bu taxawee moom gëm naan du yàgg quoi. lan lañ nar a xaar Balla Gaye. waaw liñ nar a xaar moom moo ki mbokk ma koy xam li muy indi surprise waaye li ma mën a xaar ci man ci Balla Gaye soutenir ko taxawoo ak moom dem gunge ko yàlla may ko ndam loolu daal lañ mën a xaar ci man mais leneen li ñu xaar ci moom mbokk ma koy xam bu ma toogee li ñu xaar ci moom ma wax la ko damay fen parce que li ñu prépare di ko indi du ma ko xam te làmb noonu la day dem rek pare ànd ak say mbokk quoi man nag ci mbokk yi la waaye daa am fu ma yem wàllum teel la xaw pijj mi ngay yem xaw am na ko olof di waxee waaw balaa bu siflee daal xam na am lu ñu war a seex bu siflee nag après moom moog la mel golo ñoo ci nekk di wax Aziz Ndiaye ci côté bi Baye ci côté bi. tey jii nii amoon rumeur jotoon am système antidopage beeg xam nga dina am sinon yow. loolu bi may bëri Tapha Tine def nañ ma ko. def nañ la ko. waaw def nañ ma ko bi may bëri Tapha Tine mais du loo xam ne tel da ngay toog di wax rek. man bi may bëri Tapha Tine def nañ ma ko bi may bëri Bazoka def nañ ma ko loolu yàgg nañ ko def de. waaw bi may bëri Bazoka jamono lañ naan ndax man damay doppeewu Lamine Samba moo yokkoon sama del au passage di ko nuyu sama frère boobu Lamine Samba Lamine maa ngi lay nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla dafa xawoon taw fenn yàlla fëgg bopp bi Lamine Samba bu TFM quoi waaw moom sama xarit la ndeysaan des fois nag ñu léeroo ci télé bi gars yi na dañoo ñaar ñi man leen da ngeen a juum rek ki sama xarit la de waaw di ko ñaanal jàmm yàlla fëgg bopp bi bu baax yàlla sutura mais defoon nañ ma bëri Bazoka bi may bëri tamit Tapha Tine defoon nañ ma ko su ma juumul sax bi may dóor jos mu daan def nañ ma ko waaw bi may dóor jos boobu damaa sawoon waaw sawla woon waaw boobu wax nga dëgg te boobu stade bi laa ko defee de waaw boobu xaaruma bay kii de stade bi maa bëri rek ñu def ko parce que yow loo xam ne yow xam ne wóolu nga sa bopp jëloo dépasse jëloo dara bu la nee sawal règlement la defar rek ma def ko dem man boobu laa ko fàtte sax mais dégg naa buñ la woowul rek bu baax la buñ la woowee nag wala buñ ci waxee bu bon la far yàlla bon sax fàtte woon naa ni yooyu après laa xalaataat ni yii ñuy wax nii lii yàgg na de laa illaa am na mbëri ñu ko def na mbëri génn wax lii yàgg na de du ci Siteu Balla Gaye rek de def nañ ma ko man ñetti yoon du ci Siteu Balla Gaye waaw. gars yi nee na combat bi tension combat bi ci déstabiliser booy moo tax gars yi wax ko génn yooyu noonu pour mën a yàq combat bi. métier mi ngi def boo ci bëggee continuer bul caméra mukk di dégg nit ñi seen commentaire wala seen wax am na ñoo xam ne xëy ñu gontuñu buñ gisee lu baax loolu arrangé wu leen ñoom lu bon rek dañ koy fabriquer lu bon te dafa am ñoo xam ne juddin dafa am solo nit ki boo juddee fi nga war a juróom ne mel ni nga war a mel doo toog sa ginnaaw téléphone di saaga doomu aadama yonent bi bi ñu demee xare Uhud ba ñëw dafa ñëw màkk daane leen di wax ak saaba yi nee ko dee leen moytu di saaga seen waajur ñu ne ko rasulullahi lan mooy saaga sa waajur mu ni mooy nga saaga waajuru jàmbur koo dégg mu saaga waajuru jàmbur saaga na yaayam wala bi muy génn ci kër ga respectul yaayam saaga na yaayam wala jaarul va normal bi muy judd va normal dafa am ak va budul normal juddin dafa am solo moo tax chaque jour nga gis nit ku ci wane boppam léeg-léeg nit wax ba pare doon ni kii nii la juddoo nga xam ne nii la juddoo léeg-léeg nga gis nit rek di nga ne kii de wax dëgg yàlla kii de mi ngi ci yoon siraatal mustaqima waaye léeg-léeg nit wax ba pare nga ne kii de xamoon naa nii lay mel diwe yaay wala nii rek la mën a mel voilà da ci am solo quoi. léegi lan moo la gën a métti ci làmb. dara làmb moom lépp moom coono la waaye léeg-léeg ci gën a métti toog fii di ko wax duñ fi jóge émission ëpp na ko di dara méttiwuma ci ni ko sama morom dund laa koy dundee ay toog fii naan loolu métti ak naa ngeen di wax di lim di victime wu du ma ko def dara méttiwuma ci maa ngi sant yàlla bu baax affaire góor yàlla waaw waaw lu waay def sa bopp en tout cas làmb yi day jeex nga ko ne di dund yaa xool lu positif li nga def négatif li nga def en tout cas daal maa ngi koy seedal suñu borom ak timis gii musuma liggéey mbër ak timis gii musuma liggéey mbër mais guy ni naan téew de yëkkati dóor sam
gars yi naan liggéey la am na ñoo xam ne am gàllaaj sa gàllaaj moo tudd. xam man taaliba Cheikh Ahmed Tidiane laa dama ne la maa lay seedeel ne ak timis gii mosuma liggéey mbër loolu nag sama gëm-gëm la soxlul yow nga gëm ma soxlul ki may seetaan gëm ma man maa la wax yow soxlul yow nga gëm ma soxlul man ki may seetaan gëm ma suñu borom laay seedalu ak timis gii ñooñu mel ni gënal fuuf te yeb ma yeb suñu borom yeb goo xam dinaa wax ne suñu borom gi di seedalu ak timis gii di wax suñu borom loo xam ne man amul quoi ndax bàmmeel li ci biir su ma ko fekkee dinaa bëgg ku ma fa dimbali loolu samay wax rek moo fa mën a dimbali ak samay jëf kon bu fekkee ma wax lii mu fekk ma fa dina metti ci man lool waaw kon man suñu borom laa koy seetaloo musuma liggéey mbër déggoo ma de dama xam fi nga jëm moo tax yow laa bëgg a leeral musuma liggéey mbër man xawma lu ñaaw musuma def nit man ñaata mbër laa daan ci làmb jàkkaarook ñoom di jooy te jooy xol lay doon duma fa man nit sax doggal naa ni sax duma jooy mais jooy xol laa la wax de daan nit muy jooy parce que tey xawma nu muy fanaanee xawma tey waa këram nu ñuy reeree te loolu mënoon na ma dal ma jooy mais bu ma xasee jooy rek mu jeex ma dem mais koo xam ne wax dëgg yàlla lu nekkul ci yow doo génne say rangoñ waaw te loolu nag day nekk ci man quoi waaw lu nekkul ci man moom saa doo génne say rangoñ quoi galo maa lay woo 5 minutes damay def benn émission nii dégg nga maa lay woo 5 minutes damay def benn émission nii ok waaw ok non bu ko dagg day naturel rek day naturel rek xam nga gars yi des fois bu ñuy monté day yaa ne muy woote muy dagg ak yooyu non day naturel rek man moom saa yi damay développé parce que tey wax dëgg yàlla loo ma laaj rek naa la ci tontu parce que tey émission yi mi def yëpp biyee ma ciy daaxal parce que tamit ki nga àndal ma Abdou Sène moom lu mu mën a def ko rek dama koy def kii sama xarit la daf maa bëgg ma bëgg ko muy nit ku naturel ku ma yowulul dara nag dafa mos a wax benn bis wax boo xam ni wax boobu dafa ma tuusee sama nijaay mi nga xam ne sama nijaay la muy jiyee sax bu ngeen nu bëree walaay faral te ci xol bi la ko tibbee Abdou Sène daan toog dugg ci dem ci rajo bu ñuy wax XFM mais day woote day wax bu mujj da nga ko yërëm am fuñ benn rajo ginnaaw raay tamit dañoo demoon ba ñoom dañ ko xàmmee auditeur fidis guy gi bu woote Abdou Sène bu guy gi Abdou Sène ñaara ko mën a sonal ci làmb muy man ak Pambaay rek leneen li des reste bu da ciy dugg nii rek mun ngeen ànd nag nga nekk comme xaritam affaire yooyu mais li ko mën a sonal ci làmb quoi mu yëg-yëg ama tey li mën a sonal ci yàmb ak ki nga àndal ci làmb bokkul mën nga ànd ak nit ci làmb sonn ci moom def parce que loolu yëg-yëg la ak leen yàlla boole mais ki nga tànnal sa bopp def ko sa mbër kooku saa bu yëngoo nga xam ne wala bu waxee nga xam ne kii mbërëm macha allah ci njeexal waxtaan te duñ ñëw ci combat bi xamante ni muy diggante Mbaye Gouy Gui ak Quench Mbaye Gouy Quench yow yaa ngi tudd Mbaye Gouy Gui naan Mbaye Gouy Gui di ñëw ci Gouy yow kay su ma yoroon li daan koy xam ne yow doo ma laaj sax dama nga naan Mbaye Gouy Gui am rek parce que Quench tamit ndax wax dëgg yàlla boobu yar la jamono yi bëggoon naa fi may sens ndeysaan ba d'accordoon sax pour may ko sens waaw muy koo xam ne wax dëgg yàlla musuma ko gis Quench ci làmbañe mi mu génne ci lu ñaaw musuma koo gis tamit muy jëf li ma gis nag laay wax ci télé quoi parce que ñun mbëri moom débat dañoo xam mais wax dëgg yàlla li ma gis ci Quench laay wax nit ku baax la nit la koo xam ne tamit li làmb di laaj mi ngi koy def mi ngi mobiliser te it wax dëgg yàlla mi ngi signé muy neex mais ki muy signé mënul waxandoog moom loolay problème moo tax signature bi ko tey wax moom Mbaye da koy noyé Mbaye day nit koo xam dafa jël ci turandoo ba jël lu ci bokkul Mbaye day wax Mbaye day jëf Mbaye day tàgg sax boolofal Mbaye dafa jël lépp waaw mu nit koo xam ni moom du utiliser ñi ma naan si naturel Mbaye ma gën a naturel non bokkuñu Mbaye du ko utiliser te lim la wax lay def làmbam li koy yàq mooy lim la wax lay def nga ñëw yow nga war moom warut mais bu doon dëggal boppam taxaw yow nga wax li ngay wax moom mu ñëw bu war jotee mu war mais rus na di war nit ñi di nan ko yaa waxoon lii te moom loolu làmb dépassé na foofu nit dina taxaw waat ci sëriñ wax lu ko neex làmb ji dem mu war defee neneen mais Mbaye danaan su ma defee lii maa waxoon lii kat buñ xëyee lii lañ may wax ñëw dëggal boppam yàq làmbam mais nag di ko ñaanal ci làmb ji ñu jëm muy làmb ju gën a gaaw ci moom non Mbaye doo ko conseillé Mbaye boo conseillé bu demee lu ko neex lay def Mbaye sama jikko la yow doo conseillé Mbaye li nekk ci moom rek yow ne ko làmb jaay noonu rek sa morom la waaw ne ko sa morom la rek Mbaye entraîneur bu koy conseillé naan may conseillé non si dafa war a xeex lu tax xamul tax bi mu jógee ci combat bi dañu may ragal la ñu mawul dóor dafa war a taxaw dëggal Sénégalais ne leen tey laa leen war ni ragal laa wala ñu ma dóor xaw ma dégg nga moom laa la wax dafa war a xeex lu mën a am mu sàmm tànkam dafa war a xeex mu bañ ko mu féete ko fii quoi bañ a àgg ak moom fii waaw parce que ëpp ko doole suuf mais nit lu mu am doole ponkal xajul ci ay yel
mu bañ mu àgg moom fii xeex ak moom ci koy jàppanteeg moom bu solee mu sol bu jàppee mu jàpp na fexe ba rocc loxo bi jàpp ba mu dëgër di pomper mais dafa war a xeex. Mbaye war naa taxaw déglu Quench xoo xam ne Quench di xaar waaw la moom doo ñëw rek naan ñu naan la tey dangam nga attaqué Quench loolu moom déglu wu ma ko moom bu jëree nii sax mu niil bu Quench defee mu fekk su ko ci dafa jóge ci defet dafa mu rectifier gars yi boo daanee ñi la sa noonu sax ñooy tourné àndandoo gars yi di yuuxu naan yee Mbaye daan na waaye boo daanoo ñooy toogaat wax la loo xam ne yow mooy loolu ñi la bëgg moom bëgg nañ la ba pare waaw na cons combat bum ni Quench combat bi maa la ko ñoom ñaar ñëpp defal nañ jógee bum ni ko combat bi maa la ko gën a bëgg bum ni combat bi yaa ma ko gën a bëgg lim entraîné yaakaar ne moo koy may ndam ba arbitre bi des 1 minute na appliqué loolu daal laa koy conseillé te incha allah am nañ ci yaakaar bu wér a wér nit la ko am na jom am na ñaani waajur respecté na cosaanam respecté na àndandoom respecté na ay kàddoom wax dëgg yàlla te du ma ko dégg ci yenn yi ku mel noonu nag wax dëgg yàlla bu dugg ci dara li des ma ñaana ko yàlla li am suba nag yàlla ko xama néew ma nag Mbaye day daan mais dama koy ñaana yàlla may ko ndam moom mi am ndam moom moo ne ñaan leen ma may leen tooñ leen ma baalu ma baal leen non incha allah sama turandoo la dama koy sama turandoo la koy waxal la non sama turandoo la sama kooku déggoo li ma la kooku suma lépp la de suma lépp la bi ñuy dem di jaale xawma nan guy gi booy bi gaañoon téléphone bata guy gi waaw biñ koy jaale ji sama tool laa ko teg ñu dem ko woo mu ndee ma ko noo xaar ma man dama ànd ak mbër bu ma xamul sama oto waaw mu nuñ faa sotti galañ nga accident te leen nga dee làmb ji dafa garaaw mais Mbaye dama ko ne xaar ma te ko ci kanam ñu dem ma ne ko ana papa booy mu ne yaa booy ñu dem ñu jaale ba pare ma ne ko na ñibbiwaat kon nga xam ne kooku dafa am fu ma ko teg voilà dama lay jox ay firnde rek waaw muy Mbaye comme ni ma la wax rek man am nu may jàppee ci nit gis nga léegi bi ma ñëwee gis Abdou Sène ci bunt bi dama déplané wu parce que bëggu ma toog di ma xaar wala moo ma jotuma waaw non dafa waaw man daa am nu may jàppee nit man ay caméra taxul day tàkk may wax de waaw nit lu mu am ci man boo ñëwee sama kër da ngay xam na nga am ci man dafa am benn bis ku ñuy xaar di ko nuyu au passage mu dëkk Thiès xaar moo doon tëggal combat yi Thiès 4 ans ma fay bëri kenn mënu maa daan ba bi may bëri moo di anta final xaar su ma mosoon ñëw daf may toppatoo man bala maa bëri rek dañ may jox 100 000 francs pour ma bëri ci mbapat man nii parce que boobu guddi yooyu supporter yi man la ñuy xaar samay cëfër ci am na ñoo xam sax seetaan ñu làmb ji mais ni may def ci làmb lañ seetaan mbapat bi mais li nekk ci biir dafa bëri tellement bu leen lu ngeen xaar ñu ni ndax guy gi day bëreem du bëree xaar dafa may mujjoo ne moom mbër dimbali ma rek nga dugg ma ne ko waaw man dinaa dugg mais baa ma ne ma kër bakka jee ba pare su ma duggee day gis tike yi day mujj gars yi day saturé duggandoo ma dugg def li may def ñëpp ma yanu leen ñëpp nag dama leen yanu A ba Z bàyyiwuma kenn dama la impôt jàpp ba barke Seexu Tijaan ku ma ciy daan du ma la mbot dama lay yanu dóor ci suuf gars yi nag yooyu moo leen doon manqué ba final bi ma koy jël am na ku dëkkoon Joal mënoon bëre kooku da nga koy jege rek mu dëkk la deuxième pied mais bi may bëree moom dama dem ba ci moom taxaw jonnu arbitre sifflé ma ni tiib ci mbagg mi xëcc ba mu ñëw ma xar jël ko ñu naan daan nag daan ma pousse arbitre bi ne ko bàyyil daanuwul wallaahi bi ma ko yéene waatee bopp bi laa jëmbat ñi waa Thiès ñu ngi may dégg du ma fen xam nga commentaire moom ba feneen léegi ñu wan la ko du ma fen mais après xam nga rek lamb daal ñu ngi doon daal. ñu lay jaajëfal non damay àggali damay wax ba àggali ma de dama laaj xam nga après da ngay mujj de xaar moom laa leex laa àggali xam nga mais lamb da nga fa nekk loo xam ne après ñi la xam démb xam ne ñëw da ngaa mbapat mais tey siit yi ak wax ci poste yi ak fay ma waxal la dafa bari ñu warul wax rek ñooy wax surtout loolu ñu warul wax ci micro rek ñooy wax surtout loolu mais nag léegi micro ku ci dàq fen yow lañ jox gën a jox favori ba ci chroniqueur Sénégal yi ki ci dàq fen dàq ji la saag Ousmane Sonko moom la ñuy jox favori yaay meilleur chroniqueur mais ñi la xam dëgg xam nañu Ara Dial Mbaye bi mu nekk Ara Dial Mbaye da ngay dugg ci séeréer yi dem man amoon na néeg boo xam ne ay drapeau lañu ko doon teg mu nekkoon man laa bi man damaa mbapat ku daan muuma vendredi rek dimanche champion nga ku bëreeg saa ko yor àggul bëreeg ba Modou Lo nii la moom muuma amul ku ko mënoon ci géejawaay ma jàpp ko vendredi daan ko dimanche fi nga xam ne doomu aadama dafa soxal fi ma ñëw di ndekkee ñu toog di waxtaan nan mo dégg naan saa yi daa dem kere naan daa daan muuma fu muy jaar muuma ma ñëw di ndekk sama rongoñ sotteeku ma xam doomu aadama soxor xaar
bu ma daan dugg si damay jox xaalis pour ma dugg mais bi ñu demee ba làmbam man bëreetuma mbapat benn bis ndeysaan succès topp na ma tuuti nag boobu maa ngi bëreeg Bazoka suba teel gi nii boobu combat amul dara amul moom mais boobu après laa war a bëre Bazoka xaar ñëw ci buntu kër gi booy téye ko booy xam booy rek booy moom saa suq yi ñi nekk ci kër mbëri ñooy yàq ñooy defar ñoo la indil ñooy yóbbu waaw lekk sa ceeb toog di kàcc di fen rek waaw yàq sa kër ba mu yàqootu après ñu dem seen yoon waaw moom koo ci jox mu ni gongo koo ci joxul mun la saa di wax la lu bon mais yaay xam rek parce que yàlla leen boole quoi mënul ñàkk ma génn xaar looy def fii xaar ne booy dama téye waaye mat booy yëpp ma saaga leen yéen xanaa da ngeen a dof daal ko dugal mu dugg ci biir ma accueillir ko jour boobu yoruma xaalis ma dem lépp boisson yoruma dërëm ma dem lépp boisson ñëw ñu toog ak yi mu war a lekk ma yónnee Biros Dóor am ko ma lépp na ko yónnee ma mu dem mu boobu wari ma mu wari ma mu dem jëndal ko ñu ñëw toog waxtaan mais affaire boobu touché ko quoi ma ne ko xaar yow da nga fàtte ne Thiès da nga doon jàpp sama carrière ci gàttal li ma lay wax rek ne la man am na loo xam ci Abdou Sène quoi la moo tax mooy exemple boobu boo ñëwee sama kër di nga xam ne man li may wax ak li may jëf c'est la même chose am na ñoo xam ne mën nañoo toog ci télé bi nii wax fen këree jooy jar na sax ñu jël seen mental def seen loxo suñu waar rek def nii seen bët bi di jooy ñuy jooy fekk dañuy këree jooy dañuy fen man doxuma noonu te boo après boo coupé caméra bi ni ñuy dundee ak ni ñuy dundee bokkul comprendre voilà loolu quoi. waaw maa ngi gën a kontaan fii la paix wax dëgg di julliwaat ci yonent bu baax di santaat yàlla bu baax sallallahu alayhi wasallam sang-sang yi yoo xam ne daal àdduna nii la quoi moom tey mu neex suba mu naqari waaye nag fii dara naqariwu fii nga dugg tey Massar Seck la tudd weeru dee jot bañ ña ma fayal luyaas te làmba ma ko may kon neex na naqariwul samay moroom ñi ngi fi ëpp ma doole dàq ma bëri ëpp may combat birig amuñu ko kon sant yàlla la ëpp ma doole nag fuuf nag sax laay wax dàq ma bëri te amuñu birig sant yàlla bu ma ko yàlla jagalee ci biir mbëri ñu nekk 8000 licenciés xaw ma soo tuddee 5 mbër di nga ni guy gi te actuellement ñiy bëri nii boo ci génnee Bombardier Balla Gaye Modou Lo maa ci ëpp victoire ci ñiy bëre laa de maa ci ëpp victoire non moo am Abou Ndour génn na ko barki démb rek bu dee dama cee boole combat àll yi nag maa ngi ëpp victoire mais boole ma ci combat àll yi te combat àll yi def naa 7 combat la yoo xam bëre dóor la mais boole ma ko ci kon defe naa champion la waaw kon defe naa am na loo xam ne mag ba ma toogee di ko wax fekk na nit ñi waxal ma ko ba pare guy gi moom empreinte am kenn du l'empreinte mooy kan guy gi mooy bëre rek bu la jàppee làmb ji jeex loolu rek empreinte la waaye nag làmbañ xaw bu reyul semmal waaw loolu nag sant yàlla bu ñu fekkaat fii daal ñuy wax sant yàlla mais xam nañ ni ñu dund ci làmb moo tax boo naan métti na dara loolu ci métti man la dara waaw bis boo joxee mbër moo xam ne nag moom am na fit ba naan lii ko métti ci làmb bu xëyee ngeen def ci suba émission bu ngeen xëyaatee mu àggal ndax xam naa du jeex waaw làmb moom saay kenn ko ne nekk ci li nga war nekk rek encore waaye def sa bopp bis day ñëw nga tekk ngeen ba toog képp ku ma sa toog liggéey mbër yàlla na liggéey bi këpp sa kaw képp ku ma sa toog liggéey mbër sa moroomu mbër waaw déggoo li ma la képp ku ma sa toog liggéey mbër sa moroomu mbër entre suñu biir ñun yàlla na liggéey bi këpp sa kaw waaw mais kon loolu laa lay wax rek moo tax ñi ci am fit bëriwul am na ñoo xam ne dañ naan jàppal ma loxo yi day dóor am na ñoo xam ne yée kii sawaay nangam nga dem fay ci dul jeex ana fit laa maj bu ñu gënoon musique ñu bëri duñ bëri de non maa ngi sama bopp maa ngi toog maa ngi xam nga làmb ji koo fi tudd ñun da nga koy pare waaw su ma demee entraînement ba ñëw fii laay entraîné suma salle bi après yéeg ci kaw def li ma war a def loolu tëdd fii laay lal sama mat la nekk sama bopp déwén incha allah naa bëri naa indi retour bu am solo bu soobee yàlla li am suba nag xaw ma ko mais bu mu ñëwee ñu xam ne guy gi il a pare quoi incha allah. kañ nga ñu invité ñu dem entraînement rek. waaw caa pa ci Abdou rek. Abdou moom sa waaye bu la nee suba nga jël guy gi moom. waaw man moom bëriwul lu ma koy may nit nag quoi. mais moo ko am ci man. waaw bu la nee guy gi dama lay kañ laay ñëw entraînement kañ ñuy dem géej. bu fekkoon sax du tawatam bi dañuy dem géej. lu ma def dina ko def. mais moom nu mu ko bëggee rek fu mu ko bëggee rek. dinaa leen may entraînement bi quoi mais damay fekk dañuy bàyyi ba saison bi tëj. 2 mois moo des xaw ma. bu tëjee vacances yi hivernales yi. dinaa leen loo xam ne quoi bu ko fay waaw yéen a koy génne yéen. voilà incha allah ngir grâce ak moom nag quoi. waaw comme booy def moom mooy PDG bi. grâce à déggoo li ma la grâce man sama wax kay du deñ xam nga man mën ngaa ñëw fii ma wax la loo xam ni gëw ma ko. mais grâce à moom.
waaw loolu nag waxin la quoi jëru may sori ci biir waaw lu mu bëgg ci ma rek dina ko am quoi waaw di ko ñaanal jàmm Abdou ku baax la Abdou Sène ku baax la xam man moom du ma wax ci nit loolu lu ma xamul defe naa ni li ñuy déggeen sax bëriwul mais nit ku baax la daal waaw di ko ñaanal yàlla dafa ko jàmm tamit bi waaw yàlla fëgg waaw muy càngat la sax waaw càngat la parce que nit moom xam nga foo xam ni bu la loolu arrivé wul rek leneen ay ñëw mais bu dee jàng alxuraan bi xam ni càngat la te day deñ quoi waaw parce que yonent yàlla ayuba moom tawat bi mu tawat de kenn musu ko tawat ci at te kenn du ko tawat ci àdduna ba tey waaw te teewul tawat ba jeex na ba leneen xéewal ñëwaat ci yow koo xam ne wax dëgg yàlla dem nga ba am ay employé di leen liggéeyloo nga dem ba dëkk ba ku fa am teraanga yaa ko jox nga dem ba yow ba ñàkk teraanga ngay feebar ay tupp tap xam ni nga wax putantaan di génn sa yaram ba ñëpp di la daw tey nga dem ba mujj gi yow pour nga lekk sa soxna bi nga xam ne moo doon employé mooy dem di liggéey ñëw di la jox pour nga lekk moo tax biñ ko nee doo wax sa boroom ne ko mu dimbali ci sa saafara yi mu ne du ma ko wax dara moo ma gën a xam boppam wax na dëgg parce que doomu aadama suñu borom a ko gën a jege bu mu xol yi di bi mu waxee loolu yàlla xam ne kii am na iman gu ma dëgg ci moom da koo dindi tey loolu nekk marat mooy kibrit boobu nekk marat fi ndox mi di tàng bi fi ndox bi tàng defe naa ndox mu tàng la waaw foofu la ko ni rek dóor ci sa tànk boo dóor ci sa tànk ndox dina génn ndox moomu naan ci sangu ci bi mu ko naanee sangu ci dinañ ba tey boobu demee waaw xam nga waaw di wax ni daal waaw Abdou na xool foofu rek waaw na xool foofu te moom gëm naa ni moom du saalit waaw nit la ko xam ni wax dëgg yàlla gëm na boppam mi ngi ci war a nekk te incha allah yàlla dina ko defal jàmm ko waaw jërëjëf mbër jaajëf